ginnaaw ba nu sante yàlla junn ci yonente bi moom mi nga xam ne moo waral bésu tey bi bu weesoo lépp soog a ñëw ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax di am kontaante bu baax a baax di sant yàlla bu baax tamit ci teewe bi nga xam ne mën nañu ba ñu mën ko teewee atum ren mi monsieur le préfet xam naa ne comme dafa xaw a guddi dinañ jéem mu bañ a gudd doonte sax yombuñu waaye dinañ jéem a xool nuñ koy defee rek ba mu xaw a gàtt monsieur le préfet ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di kontaan ci yow di kontaan ci sous-préfet bu arrondissement Niamey di ko nuyu di nuyu adjoint bu baax a baax di la wax tamit nga nuyul ñu monsieur le préfet Mbeng ci jàpp ak jàppale taxaw bi nga xam ne taxaw ngeen ñu ko ci gàmmu gounass bi taxaw boo xam ne nag masul dakk waaye rawatina atum ren mi kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax seen taxawaay boobu bu loolu weesoo monsieur le préfet ñu ngi nuyu bu baax suñu collègues yi mooy élus yi nga xam ne ñoo fi nekk muy maire yi muy haut conseil wala conseil économique social environnemental muy conseil départemental yi conseil municipaux yi muy ñëpp ñoo xam ne tey ñu ngi fi teew rek te gàmmu bi bés bi jaral leen ñu dagg seen yitte ñëw teew ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci ñëw bi ndax mbégte la ñu am kontaante la ñu am bu baax ndax ku fi ñëw si ñun rek ku fi teew ci yéen rek da ngay yokk bés bi daraja waaye doo ci wàññi dara kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci déplacement bi nga xam ne am na délégation yu am maana yi nga xam ne ñëw nañ fi lu mel ni maire Buruko def na délégation bu mag a mag maire Kerewaan noonu sunu grand frère tamit di sunu lépp muy maire Pata ànd na ak professeur Serif Balde ànd ak délégation mu ci ay macha allah ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mais ñu ngi sant bu baax a baax tamit président du conseil départemental te premier adjoint teewal ko fi ñoom ñëpp ñu ne leen bisimila leen fii nga xam ne mooy dingeuraye bisimila fii ci gounass ndax comme niñ ko xamee gounass benn dëkk la ci biir commune bu dingeuraye waaye gounass tamit dëkk la boo xam ne am na si lu muy incarné ci wàllu diine ci département bu Benno Yoro jaare la ko ci gàmmu gi nga xam ne moo ñu fi dajale tey kon seen teewaay yéen ñëpp gis nañ ko kontaan nañ ci yéen ñëpp bu weesoo teewaay bi tamit ñu ngi leen di sant bu baax ci dimbal bi nga xam ne ku ci nekk si yéen def na ko ak kemtalaay kàttanam gis nañ jàppandal yëpp xam naa ne porte-parole bi dina ci ñëw waaye nag dafa fekk ne ñun dañoo xaw a am nu ñuy tëddee ndax ginnaaw bi ñu doonee maire tamit ci kër gi la ñu bokk ci organisation bi moo tax waaye porte-parole bi dana ci gën a ñëw gën a yaatal sant gi kon ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax waaye monsieur le préfet nag du ñu pare te waxuñu leen quelques doléances lu jëm ci gàmmu gi parce que wax naa fi léegi seen taxawaay macha allah waaye préfet am nañ jafe-jafe boo xam ne bu weesoo gàmmu gi jafe-jafe dëkk bi la muy wàllum électricité tey bu desoon rek ci gàmmu gi kese jàpp naa ne dëkk bi yelloo na am lii di courant te muy loo xam ne tey maire yeeg président conseil départemental ak élu yëpp mais administration territoriale bi tamit lu mel ni ñoom préfet sous-préfet ñëpp ku ci nekk si ñun war na ci mën a jàpp ndax mu gën a jàppandi parce que dëkk bi yelloo na ko bés bi yelloo na ko kon nag loolu lañ leen di ñaan di leen wax rek ne kontaante gi dañ leen di ñaan ngeen yeggalal ñu ko ba si ki nga xam ne mooy ministre bi yor wàllu développement communautaire équité sociale ak territoriale di Samba Ndiobène Ka di koo xam ne macha allah taxawaayam gis nañ ko rapidité de réaction tamit gis nañ ko muy loo xam ne loolu rek le président de la république bëgg ci réew mi kon képp koo xam ne rek doxe na ko yoon la ñu sant ko yéegal ko àdduna bi yëpp xamal leen ne diw mi nag liñ ko dénk def na ko na mu war a amee kon monsieur le préfet loolu dañ la koy yónnee yóbbante nga yeggalal ñu ko tamit ministre bi ndax yéen a leen fi teewal kene kontaan nañ bu baax ci doxalinam bi
kontaan nañ bu baax tamit ci agent de sécurité yi jaaree ko ci gendarmerie ak ñi nga xam ne ñooy ASP yi seen i njiit muy adjudant Ndiaye ak madame Koumba Diouf préfet tamit ñu ngi lay ñaan rek nga santal ñu waa santé parce que seen taxawaay ci bés bi am na maana te at bu jot poste de santé bu Dinguiraye day déployé wu lépp lu mu am ñëw taxawee bés bi kon tamit seen taxawaay am na solo kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di wax rek ne xam naa ne mënuñ ñàkk am ñu ñu fàtte mais bu boobaa ngeen jéggal ñu ko xam ne rek bés bi moo xat temps bi moo xat moo tax yéen ñëpp daal ñu ngi leen di sant mais préfet dañuy dellusiwaat rek ci doléance bi courant bi jàpp naa ne dëkk bi yelloo na ko di am kontaante bu baax a baax a baax jël kaddu seen kanam ñu ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu jërë ngeen jëf